cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey Mamadou Mouhamed Ndiaye jërë ngeen jëf sàccum dënd yomb na waaye fooy toog ba koy tulleeka tal mbat mooy doon problème confédération africaine football di CAF am na problème Vox Populi bi ne na askanu Sénégal gi yépp ñoo takku taxaw ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir ñu xeex ba li juré d'appel bu CAF bëgg a def Sénégal mu tegaat ko ci suuf moom njiit réew mi yéenekaay bi nee nañu àdduna ci démb ci ndajem conseil des ministres ni mu ko gisee mooy décision bu kenn mësut a gis mu doole ci sàkku ci ministre sport mu ànd ak fédération Sénégal bu football fépp fu ñu war a dem ngir kalaame ji yëf yi ñu dem fa ñu dem ci xët mu njëkk suur soit gisaat ko fa moom njiit réew mi ma nga fa dóor xaftaanam bu bleu toog ci biirom tiimi dossier ñuy seen coupe d'Afrique bi ci armoire bi ci ginnaawam yéenekaay bi teg ci bind ne Diomaye engagé na xeex bi jëm ci coupe bi des Sénégal Le Quotidien nañu état bi taxaw na taxawaayu riposté ba waa CAF li ñu bëgg a def Sénégal du jàll bu weesoo ñaawlu gi mu ko ñaawlu moom président de la République ak li mu ci sant gouvernement bi gouvernement boobee Le Quotidien mi ngi wax ne def communiqué démb ci la sàkko ñuy amal ab enquête internationale ngir leeral coowal guerre de corruption yi ñuy njoxti ci CAF ak i membre am la Sénégal di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne Sénégal geetaranu ba dëgër ngir ñàkkante ko ak waa CAF Soleil national ne ko te nag fu dëgër la Sénégal jóge dajale na ay dossier am fas yéene dem ci Lausanne ga ca Suisse seeti waa tribunal arbitral sport ngir kalaame ji ko li ko CAF bëgg a def Sénégal Malang Diédhiou ne woon arbitre international bu ñu ràññee lool ci àdduna bi di ñu wax ci xët mu njëkk Soleil national ne résultat définitif bu match amul benn jury bu ko mën a invalider tribunal arbitral sport di tas gi ñu jëm ngir mu tasadition bu CAF bi journal Rewmi Quotidien mi ngi laaj ndax bu ñu fa yeggee dinañu delloo Sénégal ab kubam l'observateur mel ne ku naan ko amees na ci yaakaar fi mu ko teg moom yéenekaay bi nee nañu mooy taxawaay bi Sénégal tàmbalee taxaw ci xeex bi bokk na ci pool d'avocat bu mu jël ba jëlaale Serge Vitos di avocat suisse bu ñu ràññee lool ci lijjanti match yu am coow avocat yi Sénégal dajalee ngir ñu gérer ko dossier bi l'observateur nee nañu toll nañu ci juróom-benni avocat président fédération Sénégal bu football di Abdoulaye Fall l'observateur mi ngi ñuy xibaar ne gis na démb ak président de la République audience bi mi nga amoon ca palais de la République yi tukkee ci audience ba yu ca bari mi ngi ci journal bi journal beneen di Les Échos xëy na dañu xamal ne kilifay réew mi kafuñu seen digg ak CAF journal L'Info gis ne CAF li mu def bu ko jigee mu xam ne mbër la ndax fu nekk la nit di jógee ci àdduna bi di ko ŋàññi ak di ñaawle li mu def record yéene kay nañu li waa CAF def du lu ndaw rëy gu mu rëy ak ñaaw gu mu ñaaw moo tax àdduna bi ñëpp ci jommi yat wu président de la République génn na journal Tribune nañu ba daal ci kaw kilifa di Landing Mbessane Seck mi ne woon PCA bu Grand Théâtre Diomaye dàq na ko démb fal fa ku ñu naan Ousmane Sané Walf Quotidien nañu leeraw ak Diomaye gi daloon Bassirou Kébé ci SNHLM daloon Salimata Dieng ci présidence de la République dal na ci kaw kilifa anki dina kay nañu di moom rek ñi ñu wàccee démb bari na bokk na ci Alioune Ibn Abou Talib Diouf mi newoon directeur général agence réglementation pharmaceutique moom it tëb na libération nañu li ko yóbbu coowal Softocare li ci la ka ci des di kilifa song yu muy songu njiit réew mi di Bassirou Diomaye Faye fan yi bokk na ci li tax ñu dàq ko ñu dox dellu ci l'observateur xooli waxtaan wu yaatu yu mu xëy séq ak député maire bu Malicounda di Maguette Sène ubbil yéenekaay bi Maguette Sène nee na Sénégal bu ñu ci waxul ci góota la jëm le pays est au bord du gouffre mu dool ci di xam le ne Sénégal attanatul beneen crise institutionnelle muy sàkku ci Diomaye Faye Ousmane Sonko ñu bàyyi ci xel bàyyi waale xelit ne ngir suqali Sénégal maanaam développé ko ci terroir yi lay jaar li Balla Moussa Fofana ministre collectivité locale wax bu yàggul mu di indi ci réew mi acte 4 de la décentralisation jaare ca wàññi commune yi Maguette Sène nee na xalaat boobee jaruta jëme kaw ndax du lu baax du def dara lu dul delloo gannaaw démocratie locale ba tey ci waxtaan yi mu xëy dafa ko l'observateur moom Maguette Sène ma ngi cee xam le ne moom ak ñi mu àndal ànd nañu ngir soutenir candidature bu président Macky Sall ci poste secrétaire général bu organisation des Nations Unies nee na loolee mooy seen décision bi premier ministre Ousmane Sonko wax keroog mu jëm ci résilier marché 71 milliards bi dox ci diggante ministère de la santé ak ACD Siemens journal bi di direct ci news xëy na dañu xamal ne bu ñu ko defee du jur jàmm ndax non seulement dinañu sacrifier ay entrepreneur ci réew mi waaye musiba mbaba kumba lay doon ci santé publique bi mu di wér géramu askan wi li tax yéenekaay bi nee nañu mooy ca marché boobee da ca am 36 milliards 600 millions yoo xam ne liñ ci jublu mooy wutal ci hôpital yi réew mi ay équipement d'imagerie médicale di loo xam ne hôpital yi ci réew mi dañu ko tumuranke bu baax a baax bu ñu ko bloqué yéenekaay bi nee nañu mooy gouvernement bi dina paralyser bu baax a baax plateau médical au Sénégal bi ñu bëgg a relever journal bi dañu fàttali ne marché bi premier ministre bëgg ñu résilier ko coow li teere ji woon na ca table cour suprême atte ko joxoon dëgg waa ACD waa cour des comptes càmbar ko biir ak biti gisuñu benn rëq-rëq ca marché ba waa ARCOP càmbaroon ko biir ak biti ñoom it gisuñu ci benn rëq-rëq yéenekaay bi di laaj ana lan moo tax tey jii premier ministre taxaw ne gouvernement bi day jël dogalu résilier boobi le marché. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer
leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon. cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey